asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey si benn secret bu am solo secret bu jëm si wàllu diggante luy rataxal diggante luy neexal diggante dama doon tàmm weer bu nekk naa si jël lu toll ak juróom-ñaari fan di leen jox ay secret yoo xam ne day teglantu si wàllu diggante yi ndax secret bu ngeen def bu ngeen si gisul seen bopp ngeen def beneen tey nag xam naa ne semaine bii du ma leen jox juróom-ñaar mais xam naa juróom laa leen di jox. juróomi secret maanaam juróomi fan yoo xam ne incha allah rabbi ay secret lu jëm si wàllu diggante laa leen di joxe incha allah di ñaan rek képp ku ko jëfandikoo di ko def ngeen def ko si anam bu rafet kon nu ma koy tàmm di waxee anam bu neex yàlla nga xam ne lii diggante buy yàqu la am nga droit nga defar ko nga xam ne sama diggante ak sama jëkkër wala ki may bëgganteel wala ak sama jabar wala nangam loolu lu baax la farata la pour nga def ko kon nag képp ku koy def na si jubluwaay bi daal na nekk lu baax. pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di seetlu seen ay mbir itam moo xam seen mbiru bopp wala wàllu diggante mu ngeen ma envoyé message par whatsapp wala ngeen woo ma ndaxte dama leen faral di wax toujours rek di leen ko répété ne la man du ma sëriñ ñi may woo duñ ma jot di mer maa ngi jégalu ñi may envoyé message mais yéex a tontu itam maa ngi jégalu ndaxte lii nekkul benn métier boo xam ne dañ ko métier woo rek concentré wu si dafa am si yeneen yitte lu ñu nekk waaye tôt ou tard képp ku ma yónnee message rek incha allah danaa ko lire te lépp loo xam ne itam yàlla dogal na ma mën si dara dinaa si jàpp. kon incha allah rabi secret bi moom laa leen di jox mbir mi ni ngeen ko gisee nii ngeen koy bindee amul yokk amul wàññi nii ngeen ko gisee nii ngeen koy bindee wa tawaasaw bi sabri bi saat boobu ngay yaatal gis ngeen tomb yi ma fa def noonu tomb yi nii nga koy bindee soo dugalee tur yi maanaam ki bëgg na bind turam si kaw bind mahabba si digg bi bind turu ki mu bëgg si suuf soo paree nga tëj saat bi si kaw bi nga gisee maa ngi fa bàyyi tuuti da nga koy tëj. soo ko tëjee itam nga ñëw si suuf nga tëjee ko tam ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman fa yakun amin soo ko defee da ngay jël kayit bi nga toqal si tuuti lem soo mënee am tuuti karité itam nga def ko si nga lem ko soo ko lemee nga ut weñ bi weex nga di ko wërle maanaam da ngay wërle kayit bi nga lem noonu kayit bi nii nga bindal ba lem ko def si lem bi ak beurre karité bi tuuti da ngay lem nga lëmasoo ko ak weñ bi weex mais boo koy lëmas nag da ngay ñaan sa diggante nit ki. ñaan bu demee ba nga xam ne lëmas nga ko ba mu mat nga suul ko foo xam ne dafay faral di sedd wala foo xam ne day faral di tooy su fekkee ne mënoo loolu mën nga koo scotché ko di ko def si congélateur waaw kon mbir mu am solo la mi ngi noonu def leen ko te ñu ngi yem fii suba dinañ ñëw si beneen secret incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh